benn béréb ci béréb yi fi yërmaani ma ak gut ma ak lewetam wala ak tabam wala teraangam noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul yàlla moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad ab jaamam la di ndawam lim gën a fonk ci ay ndawam waaye mooy borom daraja yu yëkkatiku ya yàlla julli ak salmal nekk ci moom mook ñooñam ñi nga xam ne ay way kawe lañ mbokk yi suñu bindab tey dañu koy sof ci suñu bindab ajjuma ji nga xam ne moom la ñu wan ginnaaw ñu nekkoon rek di fàttaliku benn baat boo xam ne waxoon nañ ne suñ borom tudd na ko ci alxuraan fanweeri yoon ak juróom benn ngir di ñu ko fàttali ak a fàttaliwaat loola nag waxoon nañ ne la muy tegtale mooy fonk gum ko fonk gëdd gum ko jox ak dayoo gum ko jox yonent yàlla muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi daf doon def nattukaay bi nga xam ne ci lay natte nit ku baax mooy naka lay def ak fàttaliku dee bu ñu ñëwee taggal ko nit ci mbaax ci farlu ci nangoo jaamu yàlla nangoo jébbal boppam boroomam dafay laaj ndax moom da ngeen faral dégg muy fàttaliku dee buñ ne ko moom day lu ñu faral di dégg muy fàttaliku dee mu ne kon day kooka li ngeen di seede ci moom ci mbaax des na waaye buñ ko tuddalee nit ci mbaax mu ne waaw ndax da ngeen ko faral di dégg muy fàttaliku dee ñu ne ko aha kay moom kay la ëpp ci waxtaanam dee la ak i mbiram mu ne kon day kooka royuwaay la mbokk yi yonent yàlla muhammad nee na sayyabat ni huudun wa axawaatuha nee na saar yi ñuy wax saaru huud ci alquranul karim di fukkeelu saar ci téere bi yonent yàlla muhammad nee na saar woowu day tiitloo na ma ba ma bijaaw moog yeneen mbokki saaram yi mel ni moom ngir xuppe gu ca suñ borom di xuppe ak waare gum cay waare ak fàttali gum cay fàttali jaam ñi bis pénc ak bis bi nga xam ne mooy mi ngi ci seen kanam muy dee nga xam ne moo dox diggante nit ki ak bis pénc mbokk yi jaamub yàlla boobu jaam bu mat di fàttaliku la te muy dee ndax dee nag mooy aaxibatul insaan mooy mujjug doomu aadama mooy finalité dundug nit doomu aadama joo seen muy dox ci kaw suuf ak mujjam du dara lu may dee te mbokk yi dee moomu nag li tax ñu war di ko fàttali ko fu ñu toll mooy dafa am ay mbir ak i sew-sew yu ne ci kanamam yoo xam ne jaam bu ci nekk danga caa war a jaar ndax waxoon nañ ne doomu aadama ak lu mën a am ci kaw suuf bis day ñëw dee dox digganteem ak li mu amoon lépp mbokkam yi mu doon àndal jegeñaaleem yi mu doon àndal am di jàmmam yi xaritam yi bu xase ak ruuxam xase rot amatuñ menn pexe ci moom amatuñ menn pexe bu ñu koy téye lu ëpp ñaari waxtu ak ñeenti waxtu ci seeni loxo aw yaramam dal di tàmbalee soppiku ana lu ñuy def wut fu ñu ko serale bu ñu ko seralee ba denc ko jot ñu génne ko foofee amuñ ci menn pexe lu dul sang takk sang ak suul lii mooy mujjug doomu aadama mbokk yi béréb boobu nag nga xam ne mooy wàccuwaay bi nit ki di njëkk a wàcc ci wàccuwaay yowmal qiyaam yi moo tax yonent yàlla muhammad nee na alxabru awalu manzilin min manazilil janna nee na bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk min manazilil axira nee na bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk ci wàccuwaayu alaxira yi alxabru awalu manzilin min manazilil axira fa in naja minhu fa ma baxdu aysar nee na bu fekkee ne nit ki dem na ci biir bàmmeelam te fekk fa jàmm bu dekkee ci biir bàmmeelam ba la muy dajeel
mooy gën a neex lam doon dund ca biir bàmmeel ba. mbokk yàlla ñu yàlla defal jàmm ci suñu bàmmeel. waaye nee na bu demee ci biir bàmmeelam wa illam yanju minhu fa ma baxdu ashad, bu demee ci biir bàmmeelam te fekku fa ak mucc, fekku fa yërmande yàlla, fekku fa njëggalam, nee na bu dekkee ca bàmmeel ba la muy taseel ci kanam borom bi tabaraka wa taala mooy gën a métti lam doon daj ci biir bàmmeel ba. nga xam ne alaxira étape boo toll, bu fekkee ne étape bu neex la ci yow, boo ko jéggee étape ba cay topp muy dàq étape bi nga jóge woon. waaye wal iyaasu billah étape bu ci nit toll te muy étape bu naqari, bu ca jógee étape ba muy dajal muy gën a metti. moo ne mbokk yi bàmmeel li muy metti bàmmeel ci boppam am na ci ñoo xam ne buñ ca nekkee, yàlla ñu yàlla musal ci jàmm ñooñu de, nekk ci biir bàmmeel ba noppi di yàkkamti saa taxaw ba nga dem sawara ndax mucc ci mettitu bàmmeel wax tiis wax ak xataay wax lëndëm nga, yàlla ñu ci yàlla musal. waaye am na jaam ñoo xam ne it bu ñu dekkee ba taxaw ci kanam yàlla mu war a àtte ay jaamam, ñu wàcce jant bi, yuur yi di xet, kenn ku ci nekk ngay xuus ci saw ñaq, dënn yi di bax ndaxu mar aku mettit ak coona, da nga gis jaam boo xam ne dana ñëw ba ci kanam yàlla mu sukk ne ko àtte ma tey bu ma sawar a gaaw. bu fekkee ne dem nañ nag ba taxawaay bis penc ci nit ki di ko gënal ci sawara, war nañoo xam ne lu doy waar la mbokk yi. moo tax adduna ji ñu nekk lu ñàkk solo la, lu ñàkk solo la, dara jëru fee ñaaw, lu ñàkk solo la. ndax doomu aadama ju nekk doo mujjee lu dul rocc sa ruu rek ñu takk dugal ci biir suuf war la ginnaaw fàtte la. mbokk yi bàmmeel moomu daf caa am ñaari gan yoo xam ne képp ku tàbb ci sa biir bàmmeel gan ñooñe danañ la gane si. gan ñooñee nag gan ñu mat a waajal lañ. ana lu tax ñu mat a waajal mooy tur ya leen yàlla tudde muy munkir ak nakiir. munkir mooy koo xam ne moom kenn xamu ko, amul xarit, amul mbokk, amul am di jàmm, xamul kenn. moom daal ana lum xam mooy ki ñëw ci kanam yàlla te indaale fi jëf yu baax, moom xamul kenn xamu ko. nakir mooy koo xam ne kenn xamu ko, munkir mooy koo xam ne kenn xamu ko, nakir mooy koo xam ne xamewul kenn. ñaari jaam ñii nag nga xam ne nii la leen yàlla tuddee te ñooy jaam ñi nga xam ne ëllëg yomal xiyaam képp koo xam ne tàbbi nga ci sa biir bàmmeel ñooy gan ñi nga xam ne ñooy la gane si. mbooleem li nga dund ci kaw suuf keroog bi nga mesuré ba keroog bi sa ruu rootee danañ la audité, lenn lu ci nekk danañ ko càmbar laaj la ko, lu jëf sew-sew danañ la ko laaj. wa inna aleykum la xaafidin kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaaluun. suñ borom nee na kenn ku nekk ci yéen boole nañ kook ñaar ñu koy wattu, ñaar ñoo xam ne kenn kaa ngi ci sa wetu ndeyjoor ki ci desañ ci sa wetu càmmoñ. maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. amul genn kàddu goo xam ne dana bàyyi ko ci sa làmmiñ, lu kàddu ga sew-sew lu mu tuuti tuuti, loo ko xeeb-xeeb mbaa jëf ji lu mu sew-sew, loo ko xeeb-xeeb ak lu mu tuuti tuuti, lu dul ne ñaar ñooñee bind nañ ko. is yatalaqal mutalaqiyaani anil yamini wa anil shimali qaid maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. gaa ñooñu nag boo demee ci sa bàmmeel la nit ña di seede ci yow lépp dafa baax, nii la meloon naa la meloon, la nit ñi di wax lépp ay sentiment personnel mën naa tax ñu di ko wax, waaye ñoom malaaka yooyu la ñu bindoon loola moom mooy lu wér. la ñu lay seedeel nag ginnaaw boo faatoo yàlla na dajeeg la malaaka yi bindoon ci seeni téere. mbokk yi ñaari malaaka yooyu Cheikhul Khadim nee na wa munkarun ma nakirin yatiyaan al mayta baada mawtihi wa yasalaan. nee na am na ñaar ñoo xam ne kenn ki munkir la kenn ki nakir. képp koo xam ne tàbbi nga ci sa biir bàmmeel nee na daa ñu ñëw ana lu leen indi, dañoo ñëw ngir laaj la. lu ñu lay laaj an xaddi tawxidin sawa un ixbira baada intisaaxi ruuxi aw lam yuxbara. nee na bu ñu ñëwee ci sa biir bàmmeel la ñu lay laaj mooy dayob tawxid. ana bi nga nekkee ci àdduna kan nga defoon muy sa yàlla, ana yonente yi yàlla yónni woon kan nga ci defoon muy sab yonent. daañu la laaj ana téere yi yàlla wàcce woon ci kaw suuf, ana ban téere nga téere woon. waaye diine yi yàlla wàcce woon ci kaw suuf, ana jan diine nga diine woo woon. jaam bu tabbi ci sa biir bàmmeel bu nekk yii danañu la ko laaj. kan moo doonoon sa borom, man rabbu ko. danañ la laaj man nabi ko ku doonoon sab yonent, maa kitaabu ko ana lan moo doonoon sa téere, maa diinu ko ana lan moo doonoon sa diine. mbokk yii nag laaj yi tontu yi nga xam ne jaam bu nekk moom nga war a tontu malaka yi, jaam bu ci nekk war nga koo xam fii bala ngaa faatu. te ñu bàyyi xel nit ñi nga xam ne dañuy faral di wax nañ bàmmeel day loola man damay dégg nit yi tariixa yépp a koy faral di waxtaane,
muy tarixa bi ñu nekk muy ci yeneen tarixa da ngay dégg ñu ci bari di toog ci seen i waxtaane seen i conférence dajale seen i taalibe bi di leen wax ne ku faatu ba dem ci biir bàmmeel du ñu la laaj kan mooy yàlla du ñu la laaj kan mooy yonent bi du ñu la laaj alxuraan amul lenn lu ñu fay laaj lu may sëñ diw lañ lay laaj ndax xamoon nga ko ba nga nekkee di àdduna di dund boo nee xamoon naa ko ñu ne la jàllal boo nee xamu ko woon ñu téye la seetal lii day jombante rombante nag la yonent yàlla Muhammad wax salawatullahi wasalaamu alayhi mbokk yi ñaari malaka yooyu Cheikhul Xadim nee na sawtaahuma ka misli rahdin qaasifi waaye aynaahuma ka misli barqin qaatifi nee na bu ñu ñëwee ba yëkkati néew bi ci biir bàmmeelam ba dij ko fa séena ko laaj lim nekkee woon ci kaw suuf nee na ñoom ñaar dañoo amee kàddu yoo xam ne buñ dee wax ak néew bi seen kàddu ya day des gan ba mel ni dënn gu fàq ndax di saayu kàddu waaye nee na bu ñu jàkkaarloog yow di wax ak yow seen melxet yay génn ci seen bët ya day tàbbi ci sa biiri bët maanaam leer yay génn ci seen bët ya day tàbbi ci sa biiri bët ba yow du tolle mën a xool ndax leeraayu melxet yooyu nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci ñoom ay naahuma ka misli barqil xaatibi nee na seen ñaari bët yi dafay mel ni ay melxet yoo xam ne day fif nee na buñ dee laaj ñëw bi ci biir bàmmeelam yaxruju min famayhima mislu sarar inda muxaatibati masulil basar nee na buñ dee wax ak ñëw bi lu mel ni ay ferñeenti sawara mooy génn ci seeni làmmiñ mooy génn ci seeni gémmiñ ndax raglu guñ raglu Cheikhul Xadim nee na ñaari malaka yooyu laysa yushabihaani jinnan aw malak ma shiddati dayqi wa shiddati xalak nee na ñaari malaka yi raglu nañ ba nuroowuñu ak jinne ak li jinne di raglu nuroowuñu ak malaaka ak li malaaka di raglu moo ne doomu aadama day fu mu gisee jinne te jinne ji nar koo saay-saaye bu jàkkaarloog moom jommi am déet ku jàkkaarloog jinne te jinne ji nar laa saay-saaye da nga jommi te moo ne jinne li muy raglu malaaka ko gën a raglu jinne fu mu gisee malaaka jommi jinne fu mu gisee malaaka jommi moo ne day laysa yushabihaani jinnan aw malak munkir ak nakir Cheikhul Xadim nee na ñoom nuruwuñu ak jinne yi nuruwuñu ak malaaka yi ma shiddati dayqi wa shiddati xalak nga booleeg nag xatuk bàmmeel bi ak lëndamaayuk ak taruk bàmmeel bi Cheikhul Xadim nee na munkir ak nakir moomu wa kullu xalqin minhuma qad xaafa xatal malaikata la xilaafa Cheikhul Xadim nee na mboolem lu yàlla bind ci ay mbindeef dañoo ragal munkir ak nakir muy ñaar yi nga xam ne ñoo war a laaj néew yi ci seeni bàmmeel nee na ba ci malaaka yi sax dañoo ragal munkir ak nakir te moo ne malaaka day menn malaaka moo xam ne man nga doomu aadama mën naa jàkkaarloog moom ci melo wa ko yàlla bind ba noppi mu dese sago amut ku jàkkaarloog malaaka faatu te moo ne malaaka yooyu li ñuy raglu Cheikhul Xadim nee na dañoo ragal munkir ak nakir ndax seen ko raglu te moo ne ñoom ñaar ñooñu de kenn ku ci nekk ñoo war a wàcce ci sa biir bàmmeel mbokk yi ñoo ngi ñaan yàlla boo ëllëgee ñaar ñooñu bu ñu wàccee ci suñu bàmmeel yàlla ñu fi indi melo yërmande kon mbokk yi jataay boobu lu mat a fàttaliku la ndax ab jataay la boo xam ne jataay bu xat la Cheikhul Xadim nee na waskur julusan daaxa summa waxdaka fii xufratin saati du jaa taxufuka nee na fàttalikul xataayu bàmmeel ba ak dij googee nga xam ne danañu la ko dij ci biir bàmmeel ba nga doon fa kenn ndax bi ngay dund ñett ñi nga amoon say mbokk sa alal ak sa jëf bi sa ruurotee alal ja ca kër ga la des ne man kuy dund laa mën a àndal waaye mënumaa ànd ak ku faatu moom ca kër ga lay des alal ji nga amoon lu dul lañ lay waajale du la ca topp muy lañu lay sange lañu lay suule lu dul loolu du la ca topp nga dese kan ñaar muy say mbokk ak say jëf bi nga ñëwee ba ca armeel yi bi ñu la dugalee ci bàmmeel mbokk yi dañuy jóg wan la ginnaaw bu ñu suulee ba noppi minute yi néew la ñuy toog boo xoolee armeel yi duutoo fi gis kenn picc yi sab rek ngay dégg
ak garab yu ngelaw ñëpp dem nga des ci sa biir bàmmeel bi nag jommi bàyyi nga ci àdduna la nga amoon ña nga amoon it bàyyi nañ la ci say bàmmeel seetal lii maanaam la nga amoon bàyyi nga ko àdduna ña nga amoon bàyyi nañ la ci sa bàmmeel dem moo tax Cheikhul Khadim ne waskur julusan baaxasuma wax daka fàttalikul bëccëg googu wala ngoon googu nga xam ne ci ngay njëkk a diju ci sa bàmmeel jàkkaarloog ñi la doon suul ñu ne wërëñ wan la ginnaaw wa tatlubu nahda wala sa taqdiru ala xiyaamatin wala sa tasbiru nga daan ne bërit ndax ña la indi woon wan nañ la ginnaaw ña ngay dem nga jàpp ne da ngay topp ci ñoom ba nga ne bërit jóg bàmmeel bi na la nacc téye mbokk yi jataay boobu lu mat di fàttaliku la mbokk yi doomu aadama amul lu gën ci kaw suuf mooy waajal bis bi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam ñun ñëpp te muy bis bi nga xam ne ci la jàmm bu ci nekk war a dem dajeek boroomam mbokk yi kilifa ak àdduna képp kum jox rendez-vous ne la dama laa soxla bis sàngam soxla waxtu sàngam boo tëddatee doo nelaw boo toogatee duutoo am jàmm lu dul ne sa rendez-vous boobu nga am ak kilifa gi dafa jot ba nga dem ca te boo demee ca bis bi nga xam ne ci nga war a dem ca rendez-vous boobee da nga seet la nga gën a fonk ci sa col nga sol ko ngir daje ji kilifa googa da nga waajal yoon wa bu baax a baax da nga jox cërit yoon wi te kilifa ak àdduna rek la jox rendez-vous nit ni yow dong la jox rendez-vous waa mbokk yi bu fekkee ne ñun ñëpp nag buur bu toll ni yàlla moo ñu jox rendez-vous ñu am bis boo xam ne dañoo war a dem daje jeeg moom mbokk yi bis boobu lu mat a waajal la bis boobu nag ci la ñu koy waajale mooy ci ay jëf yu baax Cheikhul Khadim daana wax ne man ba ma xamee ne ëllëg yowmal xiyaam lu fa nit dawal dong moo fay doon sa waajtaay ca laa tàmbali bu ab jant fenkee may sol jant ba ak i jëf yu baax di sëf jant ba ak i jëf yu baax di sëf jant ba ak i jëf yu baax ba jant ba so bu ñu ko ba ma xee buy dem yóbbaaleel ma samay jëf nee na bu jant sowee ba guddi teew ma ànd ak guddi ga di sëf guddi ga di liggéey di ko jóor di liggéey di ko jóor di liggéey di ko jóor ba fajar jot bu ñuy puus guddi muy dem mu yóbbaaleel ma samay jëf mbokk yi Cheikhul Khadim nee na lii laa nekk woon ci kaw suuf ba ma xamee ne kuy dajeeg yàlla ku nekk ay jëf yu baax dong nga mën a waajal ngir dajeeg moom nee na ca laa tàmbali bu jant fenkee ma ànd ak jant bi lu ma am jóor ko bëccëg gi lu ma am ci lu baax jóor ko bëccëg gi lu ma am ci lu baax jóor ko bëccëg gi nee na bu jant soyee bu bëccëg gay dem bu ñu koy pus mu yóbbaaleel ma say jëf waaye bu jant soyee ba guddi teew ma ànd ak guddi ga lu ma am ci lu baax jóor ko mbokk yi kilifa gu mel nii nag ku mu nekk ci sa kanam dëgg-dëgg farlu rekk la war ak góorgóorlu ci lu baax yàlla yàlla saxal ñu ci njub yàlla saxal ñu ci siraatul mustaqim ñuy ñaanal sunu kilifa gu baax gi nga xam ne moo fi bàyyi ko muy sëriñ Maxtaar Mbay Njaga ñu gën koo miin ci sëñ Njaga Awa yàlla buur yàlla teeroo ko yërmande te teeroo ko ak njëgal muy sët ci sëriñ Maxtaar Mbay Keere yàlla ko yàlla gisale ak ay maamam te gisale ko ak ay baayam mboolem lu mu jëf ci lu baax yàlla ko yàlla nangul